nee naa ko Adji Mass takku na ba dëgër wax naa ko lu leer de waaw kay lii laa bëgg envoyé leen xoolal na pisale yi ñëw waaw nii laa ko bëggee naka yi ñëw su ko defee sama yaram mën a tàng mu gaaw tuuti 100 000 francs fu mu ñu fekk fa la ñuy bàyyi waati Mame Ndiaye danoo riche waaye lii fan la am yow non Mamy Cobra nag tey la tey yaram yi day tàng wuy ma envoyé leen cadeau yi mu ñëw nag yéen xam nga leen moo leen a yàq ti mu Mame Ndiaye ñi ci am déggal sax ñi ci am valeur danoo bëriwul léegi nag ba mu ma woowi ay waxuma la kër de ay cadeau laa wax waxuma ay kër ay cadeau yu am maanaa laa wax yu am solo waxuma ay kër nee naa ko Adji Mass nee naa ko Adji Mass takku na ba dëgër mu ne ma Adji Mass moo la gën a xam kër gu bari xaj waaw Adji Mass moom xamul ne danga koy jay di ko ràkk di rek mais yow bëggoo kenn ku dul man ma ne ko Mamy bëgguma la Mamy nu mu ñàkkee jom aka ñàkk jom mi ngi nii léegi la ni man nee naa leen duma fen man bu demee ci laay fu Kaliphone lu mu fay wax waaw yow sama xarit nga Rokhaya Fall yow sama xarit nga yow moom damay expliquer rek ndax yow lu baax nga ci jublu barki Serigne Babacar Sy jubluwoo ci lu bon Mamy Cobra moo mën a fen billahi wallahi wa taala yow lu baax rek ci ngay dox dafa jaaxle wala téléphone nga woo ma pour ñaanal ko yow ci lu baax rek ngay dox billahi ndeysaan Rox nee na ma ay waaye Adama mu ma def nii ma ne ko déedéet yow sama jigéen nga yow sama xarit nga ci lu baax ngay dox maa ngi lay jéggalu sax ndax loolu waruma koo wax moo tax Rox sax fi mu toll nii Mamy Cobra sax damay jaxaseeg Rox ndax bu woowee Rox woo ma nettali ko ak li mu ko wax Rox mën na koo jëlee nee na te Rox suma jigéen la mooy wër di woote de Mamy la lépp Mamy léegi maf yaa ngi may woo de maf envoyé lion yi fii 40 lions laa bëgg nga bàyyi woote yi 40 lions laa bëgg léegi nga bàyyi woote yi kii di ma woo numéro bi ban la Bamba na nga def yaa ngi si jàmm léegi léegi bu ma jéggaloo Adji Mass ba pare dafa am ñoo xamante si nii danoo bokk ci timu Mamy Cobra doon ma bind naan ma vocal yi waaw war na lekk yu bees war na nekk yu màggat dama ne la vocal yi Mamy Cobra ba muy xulloog maam la mais est-ce que Mamy Cobra ba muy xulloog maam war na kenn di ko vocal di wax lu ñaaw ci Mamy Cobra amul ñëwul ci man vocal ma ñëwul ci soko vocal ko moo tax maam audiom kenn du ko génnee lu wax ji ñaaw vocal kenn di jëw kenn moo ko fi def moo ko fi def di ñi may woo bari na tey leen appel yi 60 000 personnes waaw Timaaseen yow ni ngay def boo ko dee def nii maanaam man cadeau yi bu dee ñëw sama yaram day gën a tàng li ngeen xamul mooy cadeau yi bu dee ñëw sama yaram day gën a tàng ndax damaa waxoon damay pose ay audio yi Adji Mass teg yu maam kese parce que Mamy Cobra après Adji Mass da koy laay fal mais nag sama yaram bu tàngee mën naa dóor yëpp Adji Mass Pendo Guissé xam nga épisode yi dafa bëri waaw cadeau yi bu dee ñëw sama yaram day tàng waaw kay nii laa ko bëggee nag waaw léegi Mamy Cobra yow sama xarit nga sama waay nga mais dangaa daanu Mamy dangaa war a bàyyi sa foo gi nga nekk ak Mamy loo wax nit doo ko def loolu baaxul buñ la waxee nga naan
sëñ Fallou Mbacke te nag bu lay vocal day mel ne wàll yu woowu ku jóge màkk ay Mamy Cobra mooy foo naan ay waay ndeysaan man de àdduna bi ndeysaan dafa jeex ba noppi barke Alaaji Fall man de ndeysaan sama famille bu jógee ci internet mel ne du moom Mamy Cobra moo garaaw man buy wax ak man comme wàll yu billaahi day mel ne doomu Seydina Mohamed non Mamy Cobra nag nit ku dangereux la Mamy sa tat Mamy dangereux xaaral ma xool ñiy seetaan live bi ñëpp ci suuf tey jii de am naa soxla man tamit baa duma fi taal dëkk bi ma ne ko ba daa duma taal réew mi ñu ne ma aaduma taal na réew mi dëkk bi baa du tàkk ma xool ñii seetaan li léegi nii nogay bete kinne Njaay Roos Maya Kama Sami Dia Zeynabu Waali Mina Maam Njaay Savon ngi nii man kay xamoon naa ne di nga ñëw Mina bu Maam Njaay Savon Mina bu Maam sa tëtëtët ay dëkk bi aji maas laay laa waali ba jàmm la allo Dakar allo Sénégal waaw borom bàyyi léegi nag waaw Tina da yow bëgg nga ma teg audio yëpp léegi dañuy njëkkee te ñoo njëkkee ci Maam Njaay Savon wala ñu tëjee maam nan tëjee maam ñëw ci aji maas ndax fii aji laa ci bind fii pendo fii maam yan ñooy pendoog aji moom laa xàmmewul aji waaw foog naa ajee nekk nii de wala. dégg naa daa dem ci Soko naan ko Mamy Cobra fii la daan ñëw si man kër gi. waaw fii dafa mel ne aji la bii mooy aji léegi ajee nekk noonu léegi damay xool pendoo gise fu mu féete baa man baa pendoo réeru ma pendoo moo nekk nan waaye daa mel ne fii mooy pendo. non mais kii du rus sax kii mag la woon li waru ko sax kii mag la dëgg ko takk nitu kersa la. ki ko takk barki démb Njaay la ko takk matagul sax weer. waaw pendo ngi noonu boobooy pendo ana maam fu ma bindoon maam kan laa ko envoyé woon ni ngay gisee ni nag ay nit laa koy envoyé pour bañ koo ñàkk de mais sama ay numéro la yoo xam ne yoratuma ko maam daa mel ne maama nekk nii Mamy Cobra nee na xolu yaayam jee nga tàngal àdduna du neex ba mu baal la te di saay rek baatim nag ni ko Mamy Cobra nee na xam nga yoo xam naa lu ma la wax ne mais Mamy Cobra nee na ginaar yi ngay rey ak sëriñ yi ngay dem ak sax. waaw fii dafa mel ne maam la yii nii maam laa ci bindoon léegi léegi wuyu leen ma gars yi def leen ndànk rek def leen ndànk Tina Sène nag kado yi ñëw kado yi arrêté na de sama yaram mi ngi sedd de nag kado yi ñëw sànq ba tey maa ngi leen koy wax waaw nag kado yi di ñëw sama yaram mi ngi sedd de waaw léegi waaw baal ñu ñëw ci aji maas léegi suñu jógee ci aji maas doog a ñëw fee nan ñëw ci aji maas dégg naa daa dem ci Soko naan ko Mamy Cobra fii la daan ñëw si man kër gi fii lañ ko daan tëddee waaw loolu dëgg
nga xool man damay bëgg a waaru. lii lépp moo ma ko doon sant naan ma dem ci aji maas di ko laaj mel ne ku koy def ay demande aji maas woo naa ko fi enregistré naa ko yéen xamu leen mami. yow de Adamo vocal yeeg appel yaa ngi wadd sama téléphone bi barke Serigne Touba Mbacke man damay bëgg a waaru wala aji maas dafa juum wala lan non barke Serigne Fallou Mbacke aji maas bis bu ma sosalee baa mu inventé ma dama ne woon dama naan teg waaye bàyyi ma yow kii day duul kii nan la mën a nekkee sama xarit mi sekk teraanga àdduna bu ne aji maas am fi torof gisul kenn ku dul man muy jugee ba Thiès da nga ko waroon a wax ne ko Mamy Cobra nee na ñëwam Ndakaaru ci yow lan moo ko undu lan la undu dafa xëy rek ñëw sa kër loolu nga ko waroon a laaj mu am problème ak xale bu jigéen bële gis nga lu baax sax lu baax sax doo ko def di ko yàq naa muñ Adamo naa muñ maa toll fii waaye yàlla na ma yàlla ante moom ci barke Seydina Muhammad bay naa ko yàlla muy moom mi Pendo Guissé waaye Pendo Guissé moom lu mu wax ci man du tan rafetal ay nit lépp laay génne teg ci table bi mu leer bu dee dama koo fenal ci sama xarit wala li ñu seet lépp bu ma ko waxoon barke Serigne Touba àddina wadd day wallaay taala waaye naa muñ rek ndax man la lépp man la naa muñ rek loolu dong la man maay aju yow xanaa xam nga da nga ko waroon a yéegal ca live ba ne ko Mamy Cobra bu ñëwee sa kër lan la fa doon def lan loolu nga ko waroon a wax lan ban problème nga am ko man loolu nga ko waroon a wax comprendre nga li ma la wax yow loolu aji maas nga waroon a yéegal ca live bi avant maa yéeg bu bëggee sa live bi am vues yu bari loolu rek la ci dimbali da nga naan aji maas laay woowu bu ko defee ñëpp yéeg léegi nag vocali aji maas yi moo nekk noonu nee na ma dégg ngeen ko nee na aji maas ba mu nekkee ci ay tolof nekk ci ay jafe-jafe ci moom la daan ñëw ci moom la nekkoon léegi lan moo tax aji maas di wër di yàq deram dégg ngeen vocal yi léegi dañu ñëw ci yu Mame Ndiaye Savon yooyu gën a garaaw parce que yii garaawul ndax nee na Mame Ndiaye Savon bu ko jekk woon da koy liggéey yii garaawul bu baax sax yu aji maas yi mais dañu ñëw ci yu Mame Ndiaye Savon yi aca Mame Ndiaye Savon anamu aji Pendo ana Mame Ndiaye Savon kii dama ne Mame Ndiaye la waaw invité la léegi ñu kat nday réew mi ma wéroo de comme que kii yow kii mën na déglu maam invité la léegi ñu kat nday réew mi ma wéroo de comme que kii yow kii mën na duul na kii duul kat bu dëgër fit la kii duul la mi yëpp mu taxaw en devant public les Sénégalais mais ànd moom est-ce que xam nga ni Mame Ndiaye escroc la kii escroc bu mag la Adamo kii damaa yab mais maam moom damaa bett damaa reprise fu mu toll nii sama bopp bi day metti ndax tellement ni ma ko bëggee xoolal Choco Mame Ndiaye nee na man maa daan yónni Choco nee na nit ñee ko wax man damaa tiit nekkate moom li may ànd ak moom yëpp ni may xoolee bët boobu bëtu yaa daan yónni Choco yow bu ma dee yónni Choco xam nga bu ma dee yónni Choco xam nga damaa amul ma metti barki alxuraanu karim ba pare imbécile bi di ma taf di wax n'importe quoi caga bi de man nga xam ne damaa liggéey ba crise damaa liggéey ba farantu taluma ko lu ñaaw lu ne kii teg ko sama der bi kii du ma ko baal billaay wallaay dama ko te ba ma ko njëkkee yóbbu ci la sunu premier appel man ak Mame Ndiaye Savon ndax Mame Ndiaye yàgg nañ miinante nii rek ci TikTok mi mosuñu wax appel ci la ma njëkk a contacté appel ndax man boobu xaw naa wàññi ci moom ndax dama génn conseillé ko ci Ndaya Beauté mu ne lu tax may toog digg pénc di ko ci conseillé ma daal di reculer bàyyi ko tout tranquillement ndax man moom laa mel ndax damaa wex mais doo wane sa wex doo wane sa réew doo wane sa dara ndax xam nga man li ma def yëpp xale yi defuñu ko xale yi xeexuñu reyante wuñu defuñu dara yaa ngi dégg ñoom tey lañ rek dafa neex rek ñuy wax nii mais boo leen xoolee sax xam ne duñ ay xeexkat ñun dañoo xeex man laaj ma xale yi laaj ma ñoom jumeaux yeeg ak laay la chef laaj ma leen jamonoy Wally Seck fii saag bi sama yaram bi paaka ci nekk yëpp soirée Wally la damaa xeex ba sonn kon tey ji man dara jaaxaluma ci àddina mais kii jàpp ma dima yàllee waxuma vidéo yaa ngi fi yëpp laa yóbbu cybercriminalité ak vidéo bi mu naan waa Thiès boobu caga boobu ak bu ngaaka beneen ba lépp waaw yow xanaa gisoo appelu Mame Ndiaye bi ba ko ñëpp gisee dañ ne y a quelque chose qui louche y a quelque nit ñi di ma xas non dama am lu ma metti te lépp wax nañ dëgg de ndax man tamit dama jàpp ne maam dafa sincère comme man dafa dama jàpp ne ni ma bëggee noonu laa ko bëgg ni ma ko bëggee noonu la ma bëggee léegi tam moom mi ngi jàpp ci xelam sax ne waaye yow kan moo doon wax ak Soko ne ko baal maam du man yow yaa seede
ma topp Soko di ko ñaan mujj gi may baab Soko mujj gi ma ne ko jox ma sa numéro yaay dinaa fa def di baab Soko lu ne ma ba def ko ndikite man kii mi ngi ma def rival goo xam ne concurrent goo xam ne man dama tiit billaay sama xol bi tàng na su ma ko waxee su ma ko waxul sëñ Bada nag moom ci digg réew mi dina ma wax fan la ma fekk may cagatu man nga xam ne liggéey jàmm yàlla laa xam ne réew mi réer kenn mënu ma fee waxal dara damaa liggéey ba mel ne ko karaayis jamonoy 16 ans l'âge de 16 ans ba nii may amee sama 30 ans du ma ci boole samay wax sax yow bul ci sonn billaay bul ci sonn ndax amoo temps loolu du mën naa ko wax de loolu Sénégal gi yëpp ko wax waaw mais Mame Ndiaye moo fenal ci digg réew mi Mame Ndiaye moo xaar xool nga kanamu Mame Ndiaye moo fenal ci digg réew mi Mame Ndiaye boo ko fenalee doo am jàmm parce que Seydina Mohamed Mame Ndiaye moo fenal ci digg réew mi man xam naa loolu c'est que man Adama man la yàlla may xol boo xam ne man damay téye sama nit te bu mën a téye ba keroog ñuy téye du ma la bàyyi yow yaa may def la tax ma bàyyi la mais kii ñu ma bettee bu ma sama noonu bettee woon noonu damay rendi nga xam nga lu tax saa yuy live xoolal live famille suy live danaan ma waa lii wala expliqué xoolal di kaf di ree xoolal soowu ngaaka blende bi li ci xew lépp waxuma ko su ma doon kuy yàq Mame Ndiaye du ma génn wax ko ne ba ma ko woowee peut-être peut-être expliqué mais lépp maa ngi boole li ma neex ak li ma naqari ndax lan suñu fans yi man sooruma suñu bopp de ñun suñu fans yi ñu bëgg man moo ma feebar parce que ndax dafa am ñoo xam ne dañu bëgg dañu ñaanal dañu nekk jigéen ndax lii nii ku ne ci xool di la takk Adama ban góor gu am personnalité moo lay gis ngay détaillé mu lay takk ay maci bi ngay am ay doomaraam yoo xam ne loolu liggéey ñu lekkal la ko Mamy Cobra nee na xolu yaayam jee nga tàngal àdduna du neex ba mu baal la te di saay rek baatim nag ne ko Mamy Cobra nee na xam nga yoo xam naa lu ma la ko ne ko Mamy Cobra nee na ginaar yi ngay rey ak sëriñ yi ngay dem ak sangat yi ngay def ak yëpp mi ngi koy yëg sëriñ bi lay sangat ak nee na ne ko xamal ko ni Mamy Cobra nee na sa dossier A ba Z la yor xoolal ki ma nettali affaire yi nee na moom bu mu gëjee wéeru sëñ Bada ci la ko sëñ Bada baax mu jóge sëñ Bada di ko def ay yëf nee na ci boobu la ko baax nee na moom fi mu toll nii heure bu la neexee mën naa ko yëngal mënu ma la ko entraîner mënu ma audio yëpp laa lay yónnee audio yaa ngi nii tege nee na moom xam mooy de bëri rek nee na bu Bada bàyyi waatu bu la laay fële suba wala gannaaw suba nee na mu yónnee war ma audio yëpp yi Bada daan waxtaanee ak moom ak yi naan ko nii dañoo sonal Mame Ndiaye moo tax Mame Ndiaye sama téléphone bay fees lu ma ko kaar mu tëmb ci man Mame Ndiaye fi mu toll nii day jaay mayen géem ba daa ko wax ci laa mel boppam waajee ma ko wax fi mu toll su ma demee supercriminalité damay woo waaji paas leen ko direct waa ji nee na incha allah yow pare rek boo demee supercriminalité wootee mën nga joxe sama numéro su la neexee ma ne ko amul benn problème jëlal fii yaakaar naa fii lay waxee Mame Ndiaye bu ko jekk woon da koy rey déglu leen sama téléphone bay fees lu ma ko kaar mu tëmb ci mbalit mi yow kii vrai doomaraam la mais man kii métti ma de xam nga kan moo ma métti man maam moo ma métti ndax Adama ni ma bëggee maam ak ni ma téewee maam jël ma ndekete moom la ma def man loolu moo ma décevoir maam ñëw sama programme yi te xaalisam jox ma ndaw tal ma yaa ngi dégg may ñaan yàlla mu am programme man tamit man ndaw tal ko affaire yi daf maa touché daf maa métti ba Seydina Mohamed moom Adama ku mel ni Mame Ndiaye musuma ko gis man kii moom waxumay waxam ndax kii moom suba à tout moment loo dégg ci maag moom la xanaa mu daw man kay xanaa xamoo kii bu yàlla daf ma bëgg rek mais bu ma jékki woon dëgg damay rey. dégg nga. wallaay taal. dégg ngeen loolu maanaam Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra da ko yàgg a jéem a tiim comme reykatu nit moo tax Eva génn àdduna mu ne moo rey Eva fii kenn waxu fi moo rey dañ ne korte lañ ko sànni mais moom day insister pour ñu ne Mame Ndiaye Savon Mamy Cobra moo rey Mame Ndiaye Savon léegi nag nee na Mame Ndiaye bu ko jekk woon da koy rey déglu leen bu baax nee na bu ko jekk woon da koy rey. xanaa xamoo kii bu yàlla daf ma bëgg rek mais bu ma jékki woon dëgg damay rey wallaay taalaay ndax dama kaa jox sama xol ba pare ma dama doon dof ci géemam ndax da daan waat ci allah ji fàllu di waat may gis muy pët ma ne yii kii nitu dëgg la léegi tamit pët bi du dara kii du gat nit ñee ma topp rek mais kon waxu sëñ ba day yëpp laay génne ndax sama càmmiñ bi wax na ma ko nee na ma heure boo bëggee ma yónnee la audio yi ba sëñ Bada mooy wax may dégg sëñ Bada naan waa ñii de xam nga waaye ba jeeg du perte ji moom sëñ Bada xam na ne al neex ni sax man dama moromu maam mais ndax wax na ko ci audio yooyu yow waa Italie ñu jàpp ma yow Adama di ma yedd di ma yaale sama yaram bi daw di ma xas naan ma waa Mame Ndiaye Savon yow yaa ko bëgg de waaye nawloowu la sax ndax dafa jàpp ne yow da ngaa ñàkk sama xarit bi ne leen kii de R+3 bi muy tabax Thiès te bis bu paree dëkk bi daanu sama xarit bi ne leen kii yor démb la yor kii papaam na suuf si lay liggéeyee yaayam baax xale bi baax bi bëgg a dee ñun ci lañ sama xarit bi commencé génne samay photo ak samay vidéo yu yàgg non sama xol bi dagg mooy sama fans yi nekk foofu noonu xam nga ñoom dañuy toog foofu di lakk jël sama xarit bi wan ne sama vidéo yi ndeysaan mais keneen ki moom minante nañ bu baax mooy ko góor ki minante nañ bu baax ndax dañoo yàgg
sama kenn koo xam ne dafa ma nëbboon sama benn koo xam ne damaa nëbboon mais man dama ragal affaire relation amul ndax man sama xol baaxut dama amee rab xaritam nag benn bakkan ñoo ay samay gaañ lañ moo toog nag yedd ma nag dama sëñ Bada lii sañ expliqué ndax boobu dafa gis Bada di ma saaga ba ci beneen gel bu tudd kii nu mu tuddati xaar ma xool tur bi xoolal gel bi beneen gel bi Amisa ndeysaan Amisa di ma conseillé kooku benn Gambien la nee na ma bu fekkee Mamy Cobra Mame Ndiaye bëgg na la yàlla naa dee mu ne ma Mame Ndiaye damay dégganteeg moom chaque jour fii sama gaam yi moom moo koy jaay diw yaa ngi dégg ba coow li amee moom Amisa moom de nee na moom ne ko yow Mamy Cobra pourquoi mu lay de mu ne ko yow doo ma bàyyil kii nga xam ne dafa faux li ñuy wax gëmuñu ci dara nee na Mame Ndiaye moo ko wax loolu mais xam nga ñooñu daanu ma leen déglu ndax moo lu tax dama naan ay seytaane lañ dañ maa bëgg a jaxase moo tax tey damaa rus sama gàcce tey jii non barki Serigne Touba Mbacke xale bi ni ma bettee non sëñ Fall Mamy Cobra nee na xolu yaayam jee nga tàngal àdduna du neex. non bi tegoon naa ko léegi audio yi rek la wax ci Mame Ndiaye audio yi la wax ci Mame Ndiaye audio yii ma teg fii nii léegi amul yeneen lii la fi wax jeex na ñun ñëpp ñu déggandoo ko léegi ñu ñëw ci Pendo Guissé. ñu ñëw ci Pendo Guissé Pendo fan laa ko denc Pendo Guissé ñu déglu léegi nag bala ñoo ñëw ci Pendo Guissé xoolal Mamy Cobra cam lem 30K nii laa ko bëggee moo ko yebal kay ndax yow kii mi ngi la takk même pas 2 semaines yow barki dem nga dem nuyoo ji ñoom bàjjan ak géwali ñëw fa yow nga toog di wax soo ko di ma saaga lan moo si sa yoon lan moo si sa yoon lan mag mu toll ni yow te man ak yow ñuy wax di kaf di reetaan ndekete yow yaa ngi ma ëmbal malaana bu mañeel waa ki muy wujjee ko ëpp bopp fuuf kooku Sankara la sant yow kooku Sankara sant ay làkkat lañ la woo kay ndax yow nit ki ñu jàpp ko di saaga waxoo lu baax waxoo lu rafet lu dul laan ay moo tas sama say moo nangam mais lii dafa ñaaw ay waxi xale ñàkk fay da nga ciy dugal yow magum jëm nga say koo xam ne sa sët la lii dafa ñaaw rafetul man da tay laa waar waaye kii kañ laa dugg ci sayam waaw man dafay bëgg a jommi wala lan man kii dafa juum wala lan waa kii tee ma ko woo waaye duma ko woo duma ci woo kenn sax duma ci woo kenn fu ma ci waay oo ma wuyu Pendo Guissé moom bés bu interview wax ci man bu boobaa cybercriminalité dina ko métti dinaa woo sama avocat lu ci am yoon dinaa ko def te sama xarit bi dina génn dina ma setal te kaka ko wax dina génn ndax keroog ba ma woowee ne man yow nee nañ yaa wax sa xarit bi ne ko artiste Dakar yi amuñu nangam taan ma ne ko mu ne man ko sama xarit bi dem nañ ca moom ne ko nangam sangam kon yéen man mi ngeen bëgg a def seen bulgat seen biir sëy bii génne leen ma ci moom set man sëy ma baaralu ma aw ma sax jotu sëy yaa ngi dégg ma woo ko ne ko Pendo bu fekkee waxuma ki ko wax live laay def mu ma sama jëkkër moom ko wax man ko kon sa jëkkër dukat bi jasakol wala menal xay bi ca laa ca pare non mais kii du sax kii mag la woon li waru ko sax kii mag la te ki ko takk nitu kees sax la ki ko takk barki démb Njaay la ko takk matagul sax weer ki ko takk matagul sax weer ay waay Pendo mi di ko jaral muy xaalis sagam ko ak yow Adamo ngir yàlla war a suul bul wax sax lu jëm ci moom bàyyi rek fii xool mi ngi naan ma bul wax lu jëm ci moom te kat yónnee na ma ba pare de nee na ma boo taalee live bi nga wax ci moom woo ma appel tey mu ne ma bul wax lu jëm ci Pendo Guissé Mamy Cobra daal mi ngi nii li ma leen bëgg a tegal ci vocal yi nag moo xam yaa rien de grave moo xam yaa pas rien de grave ñi mu annoncé na grave ci ñoom ñi mu annoncé wul gravul ci ñoom mais xam nga lan la Mamy Cobra war a bàyyi faux maanaam xam nga mooy lan li ngay wax ci suuf ak li ngay wax ci kaw bokkul Mamy Cobra day ñëw vocal la salaamaaleykum na nga def yaa ngi si jàmm waaw xam nga nii kii mel na daal xoolal surtout wàll yu loolu comme maanaam Mamy Cobra koo xam ne surtout yonent bi la léegi bu ñëwee ci kaw neneen lay doxalee
Mamy Cobra bàyyil faux premier point. deuxième point mooy Mame Ndiaye Savon mi nga teg bët nga teggi ko parce que yow ak Mame Ndiaye bokku leen yow ak Mame Ndiaye Savon bokku leen Mame Ndiaye Savon au moins bu lay jox xaalis 500 000 1 million jëm kaw yow nag gis nga sànq ba nga message kii Rox nee nga ko 100 000 francs rek nga yore ci màggal gi nga jóge yoroo bul dugg ci game yooyu maanaam bu fekkee yoroo bul dugg ci ay game bul dugg ci ay am naa lii yor naa oto lii laa ko jënde lii lay jar sama kër gaa ngi ne bul dugg ci yooyu fii kenn ñaanu la kenn waxuma la nga jox ma waxuma la nga defal ma waxuma la nga may ma maanaam Mamy Cobra waxuma la dara sa àdduna pour nga defal ma ko dara yow yaay dige Mamy yow yaay wax bàyyil di def loo xamante ni mënoo ko Mamy royal ci sa nawle yi Mame Ndiaye Savon tegu la bët yow yaa ko teg bët lu ñëw nga laaxaale ci pour mën a nekk ci kaw Mame Ndiaye yow foo toll ci Mame Ndiaye fii ngay nekk fii Mame Ndiaye Savon fii du ngeen bokk parce que Mame Ndiaye yor na li muy yor yàlla teral na ko yow nag yaa ngi noonu rek wër di wax ak di vocal Adji Mass nag audio yi moom lim la ci wax sax aayul jërul samp live di dëbb dëkk bi nee na ba nga ñëwee këram moo la doon teral xam dégg asafurlaa dala daan taxawoog ba nga nekkee ci ay tolof loolu rek la waxal beneen bi appel la te duma ko dugal parce que dafa am ku ci nekk mu ne yow xam nga xaj bu bëri ay muus xaj bu ànd ak ay muus ak yooyu waxul lu aay ci yow li mu wax juru samp live man nga bàyyi mu sedd waaw en tant que Mame Ndiaye Savon nag yow tamit lim la waxal taxu koo garaaw sax bu weesoo escroc bi nga doon ndax escroc moom kenn du ko wax nit waaw escroc dafa garaaw bu weesoo escroc taxu koo ñàng noonu daal moom it waaw nii rek mi ci diggante bi Pendo Guissé moom ab kii la rek moom ab moom wax lu ko waay waxal baax na Pendo Guissé moom lu ko waay waxal ci àdduna baax ndax Pendo du dugg lu ci lu yoonam nekk léegi nag Mamy Cobra yow looy dig nit ki dee ko def del def li ngay diggee bul dig nit dara loo xamante ni doo ko def yaa ngi dégg léegi nag jërul live jërul débat jërul yaatal Mamy Cobra lii leçon la ci moom bu beneen yoonee day gën a jàng gën a xam taxawaayam ak fi muy dugal loxoom ak fi ngay teg sa tànk dafa am solo parce que gis nga yow Mamy ni ngay comporté woo dafa baaxul maanaam foo gi nekk ci yow dafa bëri maanaam il faut que nga nekk nit naturel nit doo foo maanaam doo ñëw fii ci audio yi wax lu la neex boo duggee ci live mel ne du ñëw buñ waxee nga naan bul ma saraxe fii kenn saraxewu la Mamy maanaam yow yaay dugal sa bopp ci lépp yaa ciy dugal sa bopp yaay woon nit ñi Mamy yaay bind nit ñi yaay message nit ñi maanaam yow rek yaay def loolu fii kenn woowu fi kenn yaay message yaay bind yaay wax yaay dige bàyyi loolu baaxul nekkal ci li nga nekk ci ruq lii leçon de morale la booy jàng rek pour beneen yoon waaw amul gravité nag amul gravité ndax li nga wax ci maam moom bu weesoo escroc xawma escroc dara garaawu ci xanaa kay Mame Ndiaye bu ma jekk woon damay rey ak yooyu moom xam nga dafa xaw a doy waar waaw bu ma jekk woon damay rey ak affaire yooyu xam nga danga ko jàppee xarit mu jàppee la noonu te maam du jàppee nit noonu maam nit ku baax la jàppewu la noonu waaw yow yaa jàpp loolu mais maam melul noonu comprendre nga waaw bu fekkee mbirum Adji Mass tamit aayul wax ji aayul waaw Adji Mass sa kër la nekkoon nangam ba mu nekkee ci ay tolof dafa xulloo woon ak jigéen loolu garaawul Pendo Guissé ci jëkkëram nga wax waaw loolu amul dara de grave waaw mais dama bëggoon nit ñi dégg ko tey rek ma teg ko ñu xam ne vocal yi lii la ñu déggandoo ko ndax chaque jour ñu ngi naan ma vocal yi na génn teg ko Mamy nag moom tiitoon na moom wax dëgg yàlla tiitoon na torop woo na Rox ku ne woo na ko ci àdduna bi envoyé nañ ma message ku ne woo na ko ci àdduna bi mais garaawul noonu y a pas de grave bu xaw a kii quoi c'est pas trop grave yaa ngi dégg waaw léegi nag gars yi lii moo fi jotoon a xew c'est ça non vocal yi loolu kese la nag doy na ñi mu arrangé na nu jël ñi mu arrangé wu nan xam Mamy loolu la fi wax de waaw nekku fi nag di saaga ay ndey escroc boobu mu wooyee maam loolu la ko wooyee point waaw nekku fi nag di wax naan ay sa nangam taanu ndey wala caga nga woo nag xam nga ni ngeen a bëgg lu garaaw loolu amul ci vocal yi
vocal yi lii rek la ci wax te nii laa leen ko dugale point final amul leneen waaw kay dinaa ñëwaat live nag 1h du matin bu jotee Europe ak Boss Comédie xaar leen ma jërë ngeen jëf Mamy Cobra nee na dina fay Kaliphone Sall 100 000 pour mu